mbokk yi yek si ngeen ci keur señ bay wad alquran da nga am sa cioro bañ mu raw la dawal gis señ bay wad alquran mu teyel lako señ bay wad yamu ci lepp luy walum gisane xol sa avenir ba xam dina bax dawal gis señ bay wad alquran yamu ci li di febaru rab nga xamni sonal na nit ñi señ bay wad da koy dindi ba mu set wetch boole ci jox la karange yo nga xamanteni kenn dula mëna yaq te kenn dula mëna yaqal señ bay wad alquran sëriwul mo ngi fi ci minam job route de mboro kep ku ko bëgg jot composer ci numéro bi 612 13 80 wala 78 579 46 56 mbokk yi yek si ngeen ci kër xadi mbay fi moy roxu jigen ni lepp luy xéetu bax bax ay xéetu jongé yo nga xamanteni sa borom kër bëgg nako fi nga koy fekk ci prix bu yom lepp luy xéetu mixeur ngir défar ay boisson yu neex ay pagne mburu yu rafet ay glacier yu tubabé fi lay jaay lepp lu jigen di soxla xadi mbay da len koy jox ba mu doy yamu ci lepp luy ventilateur ay chaise pan ba ci bassin ay kin ay ustensile de cuisine xadi mbay bayiwul dara lepp lo soxla ci sa bir keur da koy jaay ci ndeggu taw fexé fi la nek keur malé route de mboro tiwawon kep ku ko soxla mën nga ko wo ci numéro yi 76 526 66 74 78 219 82 82 alhamdoulillah ndiakare jeexna titang ci neegu sey jeexna serigne matar nya sa faral na lepp liñ gëna soxla muy garabu carton mom la serigne matar nya di defar diko joxe ci ndeggu yomb yamu ci dina defar neex ak digënté moy pot bi nga xamanteni goor mën nako jëfëndiko jigen mën nako jëfëndiko neexal digënté neexal lal ba neexal kër gi yamu ci serigne matar nya doy composer produit yo nga xamné day dindi heure ak city ak lepp luy tass ci yaram serigne matar nya moy fajj hémorroïde ak bepp jangoro bo nga xamni min ci yaramu doom adam saabu seigne matar nya bi ndax ñam ngeen ko saabu bi laal ko rek sa buntu wërseuk ubbeeku da nga nek ndaw sey buntu teju laalal ci saabu seigne matar nya bi suba sa buntu yépp ubbeeku seigne matar nya day defar ndom bo nga xamni boko takke kenn dula yaq te kenn dula mëna yaqal seigne matar nya soriwul tiwawon bi la nek bo jégué ray fofu la boutiqueum nek kep ku ko bëgg jot man nga ko wo ci numéro bi 76 348 50 80 348 50 80 fi moy keur serigne modou soin de visage serigne modou soin de visage sen kanam ak sen yaram day ness nessi melni jama serigne modou soin de visage yamu ca kep ko xamanteni beug nga sa karo guddou bay lal sa ndig bo la ci nek karo gu wer te deuguer du gawa dam serigne modou mo ci ay yow mi beug takaliko karas serigne modou soin de visage amna solution bi lalal produit bi set serigne modou soin de visage disponible na fi ci dakar thiès touba saint louis serigne modou soin de visage c'est disponible livraison à domicile kep ko soxla contacter numéro bi 76 399 60 73 wala nga woko ci 78 570 64 25 wala nga tante benen bi 76 259 97 47 affaire bay naga mo ngi yeng lu ko yengal bay dar ak ay dinem ah bo da yorigine ah xawma ci dara ala ballo mu ngi ci bir lu fa nekke ñaku jom ak lan mom du wor ak lan ci rasatu way ni koor gi ah bo mom do fa yengu ak bay naga ey koor gi mom da fa yengu ak bay naga way ni koor gi mom do fa yengu ak bay naga bilay ni koor gi mom da fa yengu ak bay naga kon setan len setan len koro bay naga setan len affaire bay naga mo ngi yengu lu ko yengal bay dar ak ay dinem ah bo da yorigine ah xawma ci dara ala ballo war de mit nan bax bo xam nga damay pintu kan fa lan ton pintu kan ni ni di rewi dom rek dan na fa me ni ya wate de eh xama senegal ñom legi ñom do nu ngotu ligi wa de di sama koor gi ta ñu wéré ñu wéré ligi wéré de oh gaj jop jop uy ma bal ma ande yow ci dekk bi ku ra romu te ñu yoy bari boko may tu di nga depp de mbala ñaga ma dam ba mënon boye dem mais xamna ndo man wa fan nga dem mbala wa mbala bir bu ndo mbala mi xaw c'est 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 c'est
man dal ma lo jaxal nama wa ne sama dese bi hello ci lo ne may ni namuna la may ngam jam way may am jam bu ba ci lo ne ke yaay boy namuna la de may ngam de ya ngay andi di doxantu ci koor gi ñu def ñu def gis nga rek jam gëna xam man dama mënu mako dem bay ko ginaaw ah wa mais namuna la nak namuna la torop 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 man da yow kenn ñu la gis ay dañ ñoo baye tamit mais xam nga tamit yow fani dama nek sama santé bi moy sama kër gi ma gennon motax ma ñew legi fi ni waaw kay ci yoy nak la nek motax da naka instant bi awuma jot sax non la demé mais ni jam baax ba yalla baax yalla baax yalla baax oh kër gi fa la nek way wa sala ko ba wa sama di jam baax oh la la ni parce que yow man damay gis chaque jour rek su nekké di wor yow damay gis ni ngay def deug yow deug buntu keur bu ne di nga fa taxaw wacce fa saxu kepp jox len ay rabitaay ma yi nu ndogo ci lolou ñepp man nan ko mais ni ngi def ni ko mais yow chaque jour rek ma ngi setlu yow deug bi ya nga ci doxé non te wax deug fa deug nak bo ci deuké likoy doxal da nga ci wara bok lolou dal fofu nga tek sa tank fi la mom bu ko bayi de waaw lolou parce que ma ngi ci wax imam sax muni ma mande mom wax deug fa yalla kenn amul faya te nak xam nga yow ku wor bo ngone jot nga dogal ko bobu yoon lan la ci yalla wax xam nga lool rek danaka du doyna wor waaw lool da ñu ngi def ci xam nga ñun li ñu war rek lañuy def waaw te yalla mom bu la joxe ñaar nga mom benn da la sédel lo bi ci dess ah lool mom deug la te dama am soxna so xamni lepp li ma def ci lu bax rek mom mom ci pousser deug la lool la doon ñaan yalla ki no yor yor ko mom kérok ñewna kër ga nak soxna si wax nga deug mais fekkuma la fa ah xamna kon man dama genn de bo may yo keur keur man limay genn nak heure ndogum mum bari wu ci la fek mbalo ko yoko mbalo joxna ko amalo ko 200000 pour jox la deguma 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 man joxna mbalo amalo ko 200000 pour dimbalé lako parce que dama degone sa xaliss dafa reer ci fami wo yay boy ay wa keur gi mom xana ken nek wo ni ma ay wa te la gi jema ko yo bu la pita wo ando wo rando wo ma do dama di ay no dama don dem ni mais instant bi damay def parce que man mbalo ma mom ño andon mais xawma da la gis xamul ñu basique parce yag rek ni wërem ni ma sama bi day daw xam nga kon xam na nak yow la gis motax mu ni sama bi day daw mais leen xamal na ko xawma bi moy daw xawma lanam moy daw mais ma mom ci kër gi rek mbalo dina ma ray wala mu ray man ya boy waxtan dama koy dal ci bi ba am wa ba wa ba ma ngi dem di dem ñu rek mbalo jaxal na ma de Mbalo mi na fi ko gennu ni ngeen na dey de mbalo mi mu lek rek
nekul dara ki nima la manate xamal mo mandala sama xale ci la ñew bin taaké sun xale bi jox ma 200,000 pour jappalé ni ko ci Anda yakin belum kau bang? Bang nasa, yakin kamu belum? Saya pijat dulu, duga-duga aja nih. Bebe? Wah. Suka senyum ini pada hening. Nolak aku bagi. Suka dayam. Iya udah hamnat. Bantu gue beli ngetuk jika lagi nangis. Ya kamu udah labu. Ngetuk undang ini macet. Man fi dem ci yow mo benn mama muru mo mo ko lek muru mo muru mo ci dara dara yow gina lay bu ya yeen après heure bu len neex ngeen reer man joxe ma jara reer man mom man do la am de man mom juri juri sax lek ci dama do yow antale len ma téré nen dafa am de ma xaw xala woro ah xala xamane suñ do wo paré ko ni dem dingal ci ya ala bala nga genn ni ñu bëgg ah ah Ala suru
Aglan.